yàlla julli ak sëlmal nekk ci mboolem mbindeef yi ci mbindeef yi nga xam ne yu wéy lañ ak mbindeef yi nga xam ne yuy ñëw lañ waaye yàlla julli ak sëlmal nekk ci sayyiduna muhammad moo ko ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne borom yi ndëgër laay lañ waaye borom gis-gis yu sori lañ. mbokk yi ñu ngi ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit muy li ñuy wax shahrul muharram ñu war a tàbbi ci weeru safar ñu di ko wax diggu gàmm muy weer woo xam ne nag saa sottee dafa am jàmbaari lislaam juñ ci baaxoo di fàttaliku muy Cheikhuna Ahmadul Xadim yàlla na yàlla gërëm ko ca barsàq te yokk ay leeram muy jaamu bi yàlla boo xam ne jaam bu rëy yitte la te sori ab gis-gis di jàmbaar joo xam ne lépp lu baax loo xam ne ab dogoo koy maye lépp lu baax loo xam ne jaamu yàlla koy maye lépp lu baax loo xam ne njàmbaar koy maye lépp lu baax loo xam ne pastéef fa koy maye waaye lépp lu baax loo xam ne pas-pas bu wér moo koy maye Cheikhul Khadim jombalewu ko woon boppam moo tax mbokk yi nun ñii dig njabootam foofu lañ ko war a royee taalibeb Cheikhul Khadim wër te jombale boppam lenn lu baax lépp lu ko mën a may darajay mag ña waru koo jombale boppam ndax Cheikhul Khadim kat yàgg naa di wax ne bi muy ñëw jamono fekk na suñu borom yónnee ba yónneetul benn yónent kim mujj yónni mooy suñu sangu bii ca Madinatul Munawwara muy Sayyidina Muhammad moom la yàlla mujj yónni mu fekk fi ay nit jaar fi tëral seeni tariixa góor yàlla yu nekk jaar fi waliyu yàlla yu nekk jaar fi waaye Cheikhul Khadim moom bi mu ñëwee naan ci teeni nit ñi doyu ko moom la ko doy mooy bënn teenu boppam di ca naan tey mànd te di ca màndal ak njabootam loolu nag dara mayu ko lu dul yitte ju kawe moo tax bu ñuy waxtaanal ci Cheikhul Khadim dañoo war di waxtaanal ci ay meloom ak jikkoom muy lu ñu mën a roy te ñu wàññi di ñu waxtaanale xar baax ay mujisa ay kéemaan ndax danaa di faral di wax lu bari ne xar baax yeeg mujisa yi kéemaan yi dëgg la mën na laa dimbale ci nga sopp sëriñ bi waaye sopp sëriñ bi te royoo ko sopp ko te roy ko moo ko gën waa dégg ngeen wax ci mbokk yi maanaam sopp Seexul Xadim te fas yéene woo koo roy doyut sopp ko te roy ko moo ko gën moo tax bu ñu lay waxtaanal ci Seexul Xadim nañ lay waxtaanal ci ay meloom ak jikkoom nga xam ne yow da nga ko mën a roy boo jugee waaye léeg-léeg danañ ko waxtaane ba jóg nit ñi danañu daanu jël danañu fettas danañu yuuxoo jóg joxe ay hadiya waaye bu ñu jugee nag duñ gis lenn luñ mën a roy ndax xar baax ya nga leen doon waxtaanal mënuñ koo roy ay xar baax dóor lu ñu roy jikko la ñuy roy ci nit ndax xar baax moom ab jaamu yàlla la bu jaamu boroomam ba boroom mu gërëm ko defal ko boo jaarul fam jaaroo loolu doo ko mën a am waaye nag yow mi nga xam ne yaay waxtaan nit ñi di daanu ay jël yow mën nga caa am njariñ ndax bu ñu daanu jël jox la addiye te boobaa si poste la ci fees mbokk yi Cheikhul Khadim jaamu bi yàlla la boo xam ne yàllaa ñu ko tàggatal indi ñu ko mu doon suñu sauvetage di suñu texe Sayyiduna Muhammadul Busri nee na wa ida saxaral ilahu ina unaasan li saidin fa innahum suada nee na saa soo xamee ne suñ borom tàggat na góor yàlla indi ko ci aw xeet benn jubluwaay la ci am muy texeel xeet woowee maanaam saa su yàlla tàggatee ab jaam boo xam ne jaam bu texe la ba noppi jox ko aw xeet la ca yàlla nam mooy xeet wa texee ci moom kon ñun ni ñu mën a texee ci Cheikhul Khadim mooy ñu xam aw njàngaliinam te teg ci sunuy tànk jaar ci ndax Cheikhul Khadim kat ni mu mel ci bi mu amee juróom-ñaar fukki at yu topp fii ci njaareem nañu jàpp ne ba mu nekkee ab sëppent nga xam ne teqali gookut ak way juróom wu jigéen muy soxna Mariama Bousso noonu mu meloon bi mu demee ba ab juróom-ñaar fukki at noonu la mel moom Cheikhul Khadim
nit la koo xam ne yitteem dafa teel a kawe yitte ju ñaw daf ko teel a am ndax soxna Mariama Bousso mi yaayam booy juróom bu jigéen toog na di waxtaan ak mbokkum jullitam ci biir néeg soxna Mariama Bousso yàlla rek la mën a waxtaane ndax yàlla rek la xam sama mbokki pël yi nañ ma baal wala fii dañuy far di wax ne waxtaanu pël lu mu neex neex du weesu nag ak a baax maanaam loolu liñ ci jublu mooy kenn ku ci nekk booy waxtaan la nga xam rek ci ngay waxtaane pël la mu gën a xam mooy nag moo tax buy waxtaan ca lay waxtaan soxna Mariama Bousso toog di waxtaan ak mbokkum daaraam mbokkum jullitam di ko wax ba ne ko bokk na ci jikko yi nit ñu baax ñu njëkk ña mooy bu guddi jotee dañuy teqalikook seeni lal seeni mbalaan teqalikook seeni lal taxaw ci seeni der di jaamu seen borom wa min da'bi saalihiina qiyaamul layl Cheikhul Khadim dégg kàddu googee nga xam ne Maam Jaara Bousso koy wax moom xamut luy taxaw guddi waaye muy def saa su guddi jotee mu wàcc lal ba daal di dem ci jullikaay ba fa lay toog te booba kat mi ngi amee at yu néew yoo xam ne tollagut fu muy teqalikook way juróomu jigéen ndax nit dana am ci jamono joo xam ne kenn mënu koo tëraale ku dul way juróomu jigéen waaye léeg-léegi dana dem ba weesu jamono jooja ñu teqali ko way juróomu jigéen yóbbu ko ci ay nawle muy dem di tëdd ak ñoom nga xam ne moom ci biir kër ci biir néegu way juróomu jigéen ca la tàmbalee dégg way juróomu jigéen di wax ne bokk na ci jikkoy nit ñu baax ñi mooy bu guddi jotee dañuy teqalikook seeni mbalaat teqalikook seeni lal nit ñëpp di nelaw ñoom ñu taxaw di jaamu seen borom Cheikhul Khadim xamut luy xiyaamul layli waaye ginnaaw dégg na soxna su baax sa wax ko rek muy def saasu nu mu tuddati jotee guddi jotee mu wàcc dem ci jullikaay ba taxaw fa ba bët set loola yitte ju kawe la joo xam ne suñ borom daf ko mooñaale bi mu tollee ci dal jàng nijaayam ju ñuy wax sëriñ Bousso bi nga xam ne moo ko soxna Mariama Bousso ñu ko meññi ñoo bokk ndey ak baay moo ko dalal jàng bi mu ko dalalee ba noppi jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne nijaayu soxna Jaara la ak nijaayu sëriñ Bousso bi moom sëriñ tafsir Mbàkke Ndumbe waxtu noor fii lay nekk ci Mbàkke Bawol di jàngale alquran waxtu nawet mu dem Jolof nawet bi mu jàngalee sëriñ bi ba sëriñ bi toll la tajidanna ashadda an-naas adaawa ci la génn àdduna faatu wooy juróomu jigéen bi nga xam ne mooy sëñ Mor Anta Sali daal di koy jël delloosi ko ci biir daaraam ndax sëñ Mor Anta Sali dafa boole woon ñaari daara muy daaray alxuraanul karim ak daaray xam-xam mu doon daara ju mag joo xam ne réew mi fu nekk la nit di jóge di ñëw di fa sàkku xam-xam ci fukki at ak ñaar bi ko Cheikhul Khadim di am tari na alxuraan ndax dañ ne ci fukki at ak ñaar ci la ko sëriñ Bousso bi jox wirdu xaadir nga xam ne mooy wirdu bi mu njëkk a yore ci mboolem awraad yi fukki at ak ñaar la ko jox te booba fekk rek mu mokkal alxuraanu karim kon loola dafa bokk ci yitteem ju kawe moom Cheikhul Khadim teel a mokkal lool dugg ci biir daara ji nag dal xam-xam di jàng xam-xam farlu lool ci xam-xam boole kook amee xel mu neex lool ak xel mu leer nañ ak dogu ak pëstéef ak bëgg li muy def nga xam ne yeggoon na ci ñawum xel léeg-léeg téere boo xam ne jàngagu ko sax sëñ Mor Anta Sali daana ko ci jox bind ngir nit ñoo xam ne dañ koo war a jàng si suba te amaana suba bu ñu ñëwee mën nañ ko fay bañ a fekk mën nañ ko fekk ci ay yitte mu jël bind yooyee tëralal ko sëriñ bi bàyyee ko ngir ñooñee bu ñëwee mu tëralal leen te fekk téere yooyee moom àggagu ci loolu doy waar la ngir xelam mu ñaw nga xam ne téere yoo xam ne jàngagu ko sëñ Mor Anta Sali daana ko tëralal ay bind ngir ña war a jàng bind yooyee bu ñëwee mu tëralal leen te fekk moom téere yooyee sax jàngagu ko mu nekk ci biir daara ji Cheikhul Khadim nee na bi may nekk ci biir daara ji farlu woon naa lool ci jàng amoon naa positif lool ci jàng ba yemu ma ci woon ak kenn ci ñi ma nekkaloon ci biir daara ji lu dul kenn ku ñuy wax Balla Mam Touré dëkk Lappe nee na kooku rek laa gisoon mu jéem mu daama roy ci ak farlu ci jàng xam-xam waaye neen la ma ko ëppalee woon mooy ak sàmm ndax man damay def bind bu ma xëy jàng dama koy yendoo jëfe bind boo xamee ne gont naa jàng ko it dama koy fanaanee jëfe
foofu la Cheikhul Khadim nekkoon ci farlu ci lu baax. mbokk yi ñun loolu liñ ci war a déggee mooy doon ndaw du tee bëgg lu baax. koo xam ne ci fukki at ak ñaar ci nga jël wirdu xaadir, ñun nañu xool ndaw ñii ku ci toll ci fukki at ak ñaar da ngay jàpp ne weesoogoo nekk ci terrain yi di football, wala nga nekk di bul, wala nga nekk di jouer ay dànq wala ay capsule wala yu mel noonu muy fawi xale yi. te moom fukki at ak ñaar ci la tari alquran, ci la jël wirdu xaadir. nga xam ne nit bu fekkee ne nar naa doon nit, maanaam nar naa doon nit ku rëy ci kaw suuf, ak mbaaxam du toog ba doon mag door koo tàmbali, waaye fi mu nekk tu tànk fi la ko war a tàmbalee. ndax ak mbaax moom nit bu demee ba doon mag daf koy tari waaye dutu ko jàng. ak mbaax dee su ko jàng ci mag, dee su ko caa war di tari. loolu la Cheikhul Khadim def, muy ni mu mel ci bi mu amee juróom-ñaar fukki at noonu la meloon ci bi mu amee fukki at ak fukki at ak ñaar. waaye njàngum xam-xamam moomee mu boole kook sàmm ak farlu, ndax way juróomu góor wi nga xam ne dafa doonoon wëlli rew Lat Joor mi nga xam ne moo doon buuru Kajoor, daa ko atteel ay atte. léeg-léeg Cheikhul Khadim di bind ay këyit di ko dugal ci ron geeganaayam di ko ci wax ne ko man day sëriñ bi buuri àdduna yii bu ma sañoon da ngay teqali koog ñoom, ndax kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna mënuñoo ànd. ñoom àdduna la ñuy wut, yow yàlla ngay wut, kon mun leen a bokk aw yoon. man day bu doon sama xalaata da nga leen sori te bàyyee leen li ñu nekk. léeg-léeg woy juróom ñëw yëkkati ngegenaay gis ci kayit bi mu jël ko jàng ko ba nag xam ne lii Ahmadou Bamba ko bind, mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko gis naa sa leetar bi nga ma bind, waaye dama bëgg nga dalal sa xel te xam ne ñii ma àndal àndut dimbale leen ci yoonu yàlla rek la ànd ak ñoom, waaye àdduna taxut ma ànd ak ñoom, poñitum àdduna taxut ma ànd ak ñoom. waaye teewul moom Cheikhul Khadim moom daf daa wax ne ànd ak buurub àdduna doonte ne da nga koy digal lu baax di ko tere ab safaan sax nee na xatar la, maanaam danger la. foofu la Cheikhul Khadim nekkoon. moo tax mbokk yi boroom xam-xam du jonjonteeg buurub àdduna bu jubut, ndax boo jonjonteeg buurub àdduna bu jubut muy yëkkati ca alali àdduna yooyee di la ko jox nga di ko yóbbu sa kër di ko jëfandikoo bis boo xamee ne buurub àdduna boobee jàng na mbaa mu jàdd ci aw xeetam doo ko mën a wax dëgg. loolaa taxoon Cheikhul Khadim seexlu woon alali buuri àdduna yi. moo tax bi nga xamee ne Samba Laobé Ndiaye mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi ñëw na ci kër sëñ Mor Anta Sali di waxtaan ak moom ci biir néeg bi, mi ngi toog ci lal bi, sëñ Mor Anta Sali toog ci lal ñu bokk di waxtaan ba yàgg mu ne ko sa doom ji ñuy wax Ahmadou Bamba dama bëggoon nga boole ma ak moom ma yóbbu ko sama kër, su ko defee mu di ma àtteel di ma dimbale ci sama mbiri àdduna, ma nit ma di ko dimbale ci mbiri àddunaam, su ko defee mu féete ma fa nga féete woon sama nijaay Lat Joor. waaye sëñ Mor Anta Sali ko xam Cheikhul Khadim la, moo tax daf ko wax ne ko xaaral ma woo ko mu ñëw nga waxal ko sa bopp. daal di yónni ndaw ne ko wal ma Ahmadou moomu, ñu fekk ko néegam. Cheikhul Khadim nit la ku fonkoon waxtu, xëy na dana ci ñëw ci yeneen waxtaan incha allah. mu fekk ko ca néeg ba muy jaamu boromam, ñu woo ko mu ñëw sukk toog. mu ne Samba Laobé li nga doon wax léegi waxaat ko. mu ne ko dama doon wax sa baay mii damaa bëgg nga ànd ak man ñu dem sama kër, buñ demee nga féete ma fa sa waajur féete woon Lat Joor, sama nijaay Lat Joor, su ko defee ma nit ma féete la ci sa mbiri àdduna. waaye Cheikhul Khadim war ma jim war maal sëñ Mor Anta Sali tax na mënu koo tontu. mu daan ne ko waaw baax na ba nga génn, boo génnee danañ gise. daal di yootaat ndànk raam génn néeg ba dellu ci néegam. bi Samba Laobé noppee ci waxtaan ak sëñ Mor Anta Sali ñëw dugg ci néeg Cheikhul Khadim, ñu ngi ko fekk mu toog ci der di jàpp. bi mu ñëwee Cheikhul Khadim wàcc der bi mu toogoon ngir mu daarante ak moom, ngir maslante ak moom, jañax ko der bi ne ko toog ci, waaye ñi mu wuta toog. nga xam ne ko teer a ràññi ko ci boromam la, ndax Cheikhul Khadim wax ni ci Masalikul Jinaan nee na boo ragalee sa borom dëgg-dëgg ragal, lépp lu dul yàlla daf lay ragal. bi muy toog ak sëñ Mor Anta Sali ci néegam ci kaw lal bi la toog, waaye bi mu ñëwee ci néeg Cheikhul Khadim bi ko Cheikhul Khadim jañaxee der bi mu toogoon ñi mu wuta toog, te ne ko baax na naa jàpp fii. subhaanallah. mu daal di koy feddal lii la mu waxoon. sëñ Mor Anta Sali ne ko ba ñoon laa tontu ci kanam sëriñ bi moo tax wuyuwuma la, ndax bëggumaa dégtal ci noppam lenn lu ko neexut. waaye xam nga ne daara jii ma nekk di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam,
nit ñi di gàddaay fu nekk di ñëw di dëkk seeg ñun di jàng ngir jàng xam-xam xel xalaatut ma bàyyi leen fi ñëw di dëkk seeg yow sa kër ngir njariñu àdduna dong loolu xel xalaatu ko buur ba daal di am kersa lool dane ko waaye maa ngi fasu naaru góor may naa la ko ci xel bu sedd guy te jamono boobee kat fasu naaru góor mi ngi tolleeg 4-4 ci ñun wala 8-8 tey jii ana kan ci borom xam-xam yi ku buurub àdduna di woo jox la 4-4 wala ab 8-8 nga di ko gàttal bëree tut Cheikhul Khadim daal di jël fasu naaru góor weewee ngir maslaanteeg moom waaye bi mu ko jëlee ba noppi fekk ànd nag ñett ci ay dagam ñoo xam ne kenn ku ci nekk buur bi yore na la téeméeri dërëm Cheikhul Khadim ne ko ñett ñi nga àndal dama bëggoon nga bàyyi leen fi dama leen a soxla bu ma noppee danaa leen yeewu ñu fekk si la mu daan ne ko waaw Cheikhul Khadim jël fas wa daal di koy joxe ne nañ ma ko wecc ko ci ñetti téeméeri dërëm bu mu ko ëpp ñu wecc ko fas wa ci ñetti téeméeri dërëm ba ñu ñëwee ñett ñooñu nga xam ne moom la sàmbalaw bi ñoom la sàmbalaw bi àndaloon te kenn ku ci nekk mu yoreel la téeméeri dërëm yoo xam ne yaakaar woo fay dafa jël ñetti téeméer yooyu kenn ku ci nekk mu fay la téeméeri dërëm yi nga xam ne moom la sàmbalaw bi yoree loon daf leen yow ñu dem topp ñu dem fekki ko foofee la Cheikhul Khadim nekkoon mbokk yi moo tax nañuy waxtaane ay meloom ak i jikkoom ngir aw ñoñom man koo roy Cheikhul Khadim ku teel a sàmm la ku teel a jublu ak maandu la bi muy nekk ci biir kër yi way juróom moom Cheikhul Khadim nga xam ne ci jàng dong la toll ak jàngale ngir wan le rek fi yitteem ju kawe toll ñetti téere yi nga xam ne benn bi mooy téere bi gën a siiw ci tawxiid bi ci des mooy téere bi gën a siiw ci fiq ci yim bind bi ci des mooy téere bi gën a siiw wala boog bokk na ci yi gën a siiw ci tasawuf muy téere bi ñuy wax Mawahibul Quddus nga xam ne téere bi ñuy wax Ummul Barahin bu imam Sanusi moom la jël taalif ko way ko wesar la woon mu way ko tudde ko Mawahibul Quddus nga xam ne téere la bu jot ci tawxiid ci biir kër way jërëm la ko taalifee te moom mi ngi jàng noppi gutu jàng taalif téere bu ñuy wax Jawharun Nafis ci fiq la ko def taalif téere bu ñuy wax Mulaynu Sudur nga xam ne ñetti téere yooyu taalif na ko ba noppi jox ko way juróom di ko jàngalewaat ci biir daara ji seetal lii te boobu mi ngi toll ci jàng nga xam ne doon ndaw du tee sa yitte kawe Cheikhul Khadim ku yitteem teeloon a kawe la maanaam lépp loo xam ne nitu yàlla am na ko te ak njàmbar doo nga ko ko may jaamu yàlla doo nga ko ko may njub doo nga ko ko may sàmm doo nga ko ko may Cheikhul Khadim musu koo jombale boppam moo tax képp ku di taalibeem lépp lu baax loo xam ne jom moo koy maye jaamu yàlla koy maye dogoo koy maye sàmm moo koy maye ragal yàlla koy maye waroo ko jombale sa bopp ci lii ci lañ war a roy Cheikhul Khadim ma daanee la sama kàddu ci keroog bi nga xamee ne way juram génn na àdduna ñëbbu ko deqali denc ko fa ndax Mbàkke Kajoor la nekkoon fa la génne àdduna ñëbbu ko deqali denc ko fa keroog bi ñu ko dencee ba noppi ndax Cheikhul Khadim ràññi ko gim ràññi ko woon donte ne daawul feeñal dara ci kanam way juram waaye nag ku ràññi ko woon na ci xam-xam ràññi ko ci njub ndax ak njubam kenn tollu ko woon ci wëq ci jamonoom ak mbaax kenn tollu ko ci woon ci wëq ci jamonoy ndawam ragal yàlla akuk maanu akuk sàmm kenn tollu ko woon ci wëq ci jamonoy ndawam moo tax magut ci doomi Sëñ Mor Anta Sali waaye la ñuy dénkaane ci loxoom lañ ko teg ndax jëmm joojee nga xam ne moo ko doon taxaw ba ñu denc ko ba noppi mu ne ana Ahmadou Bamba mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jegisil mu jóg bi mu ne ñaaram mbooloo mu bari mu daal di toog ne ko maa ngi lay dégg ndax am na kersay jéggi doqi mbooloo mi boo waxee danaa la dégg mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii ñu ànd nga dem ci Lat Joor ñu boole la ak moom nga jaale ko sa way jur wi waaye ñu boole la ak moom nga féete ko foo ko sa way jur féete woon ndax loola dana la mën a amal njariñ lool Cheikhul Khadim lépp lu dul ngërëmul yàlla daw ci maslaa saa soo ko waxee fa nga ko waxee foofu la lay tontoo xaarul ba dem ca kër ga de waaye ci biir mbooloo mi ci biir armeel yi la ko waxee ne ko bu ñu jógee fii day ànd dem jaale ji Lat Joor lu mën a nekk la ndax sama wëllëra way jur la woon am maa nag sol sama dal di seq benn jéego di jëm ci buurub àdduna ngir poñetum àdduna malaaka yi di jàkkaarloog man loolu rus naa ko keroog mbooloo mi nekkoon ci biir armeel yi ñëpp dañ ne tasax
rus ndax kilifa yi fa nekk yëpp la ñu gënoon a bëgg mooy jaxasoog buurub àdduna di xaritam ngir nga mën a am ci njariñam mbaa ngay ab dagam mbaa ngay ab attekatam moom la nit ñi gënoon a bëgg waaye moom fañ ko waxee foofu la ko gàntale Seexul Xadim ku doy waar la nit ñi nag ñii ne dafa dof ñii ne xel mi daa matut ñii ne kenn xamul lu mu bëgg waaye nag mbokk yi ñu xam ne lépp loo xam ne da nga koo bàyyi ngir jëmmi yàlla suñ borom dana la wutal lu ko gën Seexul Xadim wax ne ci Masaalikul Jinaan nee na fa haythuma tuahidul jalila fii diinihi fal taxtari tabdila is kullu ma faaraxtahu talxa badal minhu siwa xaalixikal mulil amal Seexul Xadim nee na bu fekkee ne dangaa wëlëranteeg yàlla mu màgg mi ci diineem ji nee na nga fexe ba diine yàlla jooju bul jël poñitum àdduna mokk di ko watteeg moom ndax nee na lépp loo bàyyi lépp loo gedd ci poñitum àdduna suñ borom dana la jox lu gën poñet moomee loolu ana lu koy misaal mooy bi mu demee ba jóge ci géej gi jóge gànnaar jóge ci yéen jolof ba ñëw fii ci njaareem mboolem ñeenti xiblay réew mi képp ku yorete lu baax Seexul Xadim nga koy yëpp am nit ba gànnaar sax ay nit dañ fa yore ay sëfi gileem di ñëw di ko yët si Seexul Xadim lu ko waral mooy adduna jëm geddoon moo tax suñ borom tàggatalaatul ak adduna ju lew doom nit ñi di jël ay sëfi gileem di ko indil fi mekk jumaay njaareem ji ni mu rëy nga xam ne ba tey jii jamono weesagu ko ana kan moo ko liggéey 1918 Cheikhul Khadim moo teg xeer wu njëkk wi moo ubbi jumaa ji te lépp ñu ngi ko defee ci ñaq wi nga xam ne dajale nañ ko indi kooku loolu lu ko may mooy gedd gim geddu àdduna ci njëlbeenam moo tax mu ne iskullu ma faaraxtahu talxa badal minhu siwa xaalixikal mulil amal nee na yàlla dong la nit mën a bàyyi te doo am lu ko gën waaye ne lépp bi àdduna boo ko bàyyee mën nga am lu ko gën yàlla ñu yàlla toppaloo ci yoonam yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin